أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk ñuy siifoo ci internet bi ñu ngi dañu nuyu leen siyaar te nag xam naa ni ñëwuñu pour jox leen secret nañ ko baax defee wala jàng leen dara waaye dañoo ñëw pour leeral leen ci mbir yu fi jotoon a xew. xam naa ne ñu bari diñ ci sàkku leeral te boo bëggee ku ne nga def ko vocal day xaw a métti mais naa ko def vidéo bu ko defee xëy na yàlla dogal ñu seetaan ko. mooy jëmm ji jëloon sama photo doon ci nax ay nit di wax ni day ñaan ci mbubboo sama jëmm. may leeral nag jëlul woon sama tur waaye sama photo la jëloon daal ci dégg om Basiiru te fekk ca dëgg-dëgg sax tuddul Basiiru la Sara Ñang ngeen xoolee Facebook dañ ko gis da ca def ay xawaatim dugal ci benn photom waaye boo jëlee photom boo jëlee numéro bi jox ci Facebook da ngay fekk ni sama jëmm la def ci WhatsApp bi di wax ni moom mooy sama jëmm. Yàlla dogal mu koy def yoo xam ne photo itam di statut di def yu mel noonu mel ni comme man la rek yàlla dogal am mbokk mu ci deflanteel ba mbokk ma jëkk ne xaalis ca lañu mbokk ma wax. Yàlla dogal na mbokk ma doxaat ba léegi ñun ci Facebook bi jël ma daal di def ak laaye biir laaj ma ndax dangaa am numéro mobile yu bees yi ma ne ko déedéet mu ne ma kon de am na koy mbubboo sa jëmm ji ndax am na ko yor numéro mobile sa photo bi rek profil say photo rek lay statut ak say vidéo ñàkkul nag vidéo yi xëy na da koy jëlee ci sama statut ndax nañ gëstoo bi ma yëga loolu dama dem Touba ndax da doon mbubboo ni Touba la dëkk ndax ci dëkkul woon Touba ma dem ci police bu guy mind porte plainte fa moo fa porte plainte ci alxames moo porte plainte léegi itam fekk tombe ko am na ko mu waroon a ñaan ba wax rek moom war ko jox ay ñaan muy ki nga xam te ni moo ma jox information ni am na ko utiliser sa photo man nga bu ko wax dara comme war na laa jox ay ñaan léegi ñu am ndaw luñ ko boole Tuubaa mu jox ko numéro ni ko kii sama rek la jox ko ñaan yi ndeke nag moom dafa yor numéro yu bëree bëri bii dalee woo ni may Serigne Basiiru bii mu wala ni may dongab Serigne Basiiru bi indi ñaan yi ba bi ko police di jàpp dañoo jàppoon ni donga bi dañuy jàpp bi indi ñaan yi ndekete yoo moom benn jëmm ji la. bi ko police bu gi di jàppe ñu ngi ko jàppee gaaraasu rompoye Mbàkke lañ ko jàppee ndeke booba dafa jógee fa mu dëkk di ñëw Tuubaa doon indi ay ñaan doon wax ni sëñ bi moo ko yónni waaye bi ñu ko jàppee bi ñu vérifié téléphone bi ci lañ xam ni ndekete moom jenn jëmm ji la ba am nañu mbir ak jëflanteel ba lekk sama xaalis. photo yi mu doon utiliser ci sama photo nag Facebook bi xam naa dinaa wax ndaw mu defal leen ko ci vidéo bi ngeen mën koo gis. bi loolu amee nag ci biñ ko jàppee police xam nga rek ñoom mënuma leen te def seen liggéey waaye sama yoon du woon mu sore comme ni mu soree mënuma ko woon a gis benn yoon laa gis ni ko ndax xàmmee nga mun ma waaw yow la si naamar te man jamono yooyu fekk na xàmmee ma ko ndekete yoo nag jamono ju yàgg tombek mars bala wees 24 mooy mi ma njëkk a diggante moom ma defee gëstu yi am na xam na ma ci Facebook bi ba jël sama numéro ci Facebook bi ba jot a wax ak man ay kàddu ba am nu jotoon sax ma jëlante ak moom ndeke nag numéro ba mu yoroon noonu nag mu ngi ci daan gis samay istat yi xëy na it fu lay jëlee samay photo waaye daal laa kulli xaal la ca mujj mooy yoon dañoo doon def seen liggéey ba àgg ci war koo atte ba ni Jurbel jàllale ko Jurbel ba ni Jurbel lañ doon atte tribunal ba alxames bu démb bi ba ca topp lañ ko atte ba ca toppaat sax lañ ko war a atte waaye dew moom moo tax ñu renvoyé ko ñu ko renvoyé alxames bi bu démb bi ba ca toppaat ba ma demee xam leen ni man kat topp ma ko dara damaa bëggoon a xam kan mooy jëfandikoo samay photo di ci nax ay nit ngir arrêté ko mu bàyyi ko rek waaye topp ma ko dara leen baal naa ko dara topp ma ko dara ñoom it ñu ne ma comme baal nga ko jërul ngay ñëwaat daal ne waaye ñoom seen décision le 24 lañ koy jox mu tombé alxames si démb ba boobu ba léegi tax nangu ma def ay leer mais comme dafa nekk ci loxo yoon naa bàyyi ba ñoom ñu pare ci seen liggéey waaye démb jot naa information ñu ni ma maanaam jël nañ ci décision mooy dana fa amoon 9 jours kon day mel ni 1 mois lañ ko daan ñoom loo xam ne yoon moo ko teg waaye du man ndax man baal naa ko topp ma ko dara. léegi nag ñun doon dégganteel am na ñu ci jot am seeni vocal am na ñu koy yëg ñu bëree bëri enfin nañ vocal yi ñu doon wax ak ñoom am na it vocal yu bëri yuñ ci am ak ay photom xam nañ itam turam ak fam dëkk waaye nag bëgguñ ko indi fii mooy dañuy bëgg mu am sutura ngir bañ suturaam xawee ko ndax it
lim ma tooñ mën naa jéggiwul day wata bu ma jëlee ay photom wala kàddoom dugal ko ci Facebook wala jëmmam jamono mën naa dox comme ci YouTube bi loo fi dugal lu ne dootul dañ ba ay way juróom wala ay mu dem ba am ay njaboot ñu koy gis xam ni seen wajur moo defoon lii te loolu boo boobaa yow da ngay mujj tooñ ñàkk loolu laa ci wattu moo tax awma yéene joxe turam wala ay kàddoom yu mu doon ci kàddu yi ba léegi mu ngi ci man ñu doon dégganteel ak itam ñoo xam am na sax koo xam ne ni da doon kooku da doon natt ko laajee tax nga def ko video mu ni ko waa man la pare envoyé ma sama yeneen ñaari photo seetal loolu waaye nag xëy na yàlla moo ko nattoo loolu rek ndax rek ku li xaal moom liñ ci jublu moom mooy leeral leen nga xam ni la ko ci sonal yëpp ajuwut ci ñun tax ñun topp ko daa baal nañ ko xëy na tiitaange moo ñu xawoon dal ci benn côté ndax ku yëg na ñu ngi utiliser say photo te xamoo jën jëm moo koy utiliser xamoo itam ci nan la koy utiliser mën naa nekk keneen koo xam ni ku yees la mu def ci ay safaan te bu ëllëgee say photo lañu topp ndax numéro bi ubbee woon sax bi ñu defee ay gëstu identifié ko mooy numéro premier yu bees yi nga xam ni mënoo ko cee dégg moom par WhatsApp lañ ko ko ci dégg am nañu jot a jëlanteel nag ba jot a jël seen xaalis ñu ko jàpp moom li mu nangu mooy kenn nit rek moo ko jox muy 25 000 loolu nangu waaye teewut am na ñeneen ñu may jox nañ ko waaye comme ñoom toppuñ ko tey man amoo yéene topp ko loolu daanaka du ma ci sori léegi daal mooy li suñu yéene mooy ngeen xam ko te bu ëllëgee ku ngeen gisati muy yor Facebook di ko utiliser nit ñi ngeen am xel fa lillahi ngir yàlla ngeen am xel rek ku utiliser Facebook nu mu dugal photo ay xaalis rek lay dugal kooku nag ku nu mu doon jëm moom xanaa waru ko ñaanloo te gis ko waaw nu mu dugal jëm moom Facebook bi ay photo xaalis bi nga fa doon dugal boo demee WhatsApp ba samay photo ngay fekk mu koy utiliser waaye nag baal nañ ko ak toppuñ ko dara xëy na yàlla moo ko nattu waaye ñu ngi sant yàlla xëy na yàlla may nañu loo xam ne nit mi ngi dem bay jël suñu jom di ko mbugoo loolu ak sant yàlla la waaye itam di ko ñaanal yàlla mu yokk ko daraja yokk ko martaba tey musal ko ci lu mel ni ndax àdduna amul solo yàlla yàlla sàmm ñoo laa ko lixaal yàlla yàlla defal ñu jàmm kon daal mbokk yi lii mooy leeral gi tey xam naa yi ñëpp ñu toppuñ ko woon dara loolu la ñu wax dañu ko leeral yéen mbokk internet yi bu defee ngeen mën ci am bu leeral tey ñi ko doon jàpp nag am na ko àndoon ak police bi am na sax ñu bëgg a ànd ak ñoom ci di ko film ba bañ ko jàppee am na ñu bëggoon photo waaye man leen du leen ko def mukk ndax wallahi lancé buñ ko defee mën nañ ko ñaar bi buñ ko photo baa ñu film ko dugal ko ci YouTube bi xale ku leexal du dañ ba faaw jabaram dañuy dem ba judd di ko gis ne suñu waajur moo defoon nit alors loolu yàlla natt bu ko yàlla defoon rek la ndax buñ gëstoo moom sax ndeysaan ko yàlla baaxal la bokk ci ñuy liggéey Sëñ Tuubaa ci xasida yi donte ab élève la ñu ko jàppee ab élève la wane waaye day yëngu ci xasida yi ci daayira yi tamit mu ci nekk ay jëwriñ yu mel noonu kon damay jàpp yàlla ko nag noonu la nag moom xamoon nañ bu baax daal fa mu dëkk am nañ fi ay taalibe te moom it biñ ko jàppee du daal woo na ma xamal ma ni mi ngi jéggulu dafa juum te xamal na ma ne màggalu ci la gi passé ñëwoon na kon kooku xam na bu baax ba am ku ma kilifa gu ma tuddal ci la bëgg maa tudd turam wala mën naa ko tudd sax mooy suñu maam boobu si la mu ne xam na ko bu baax tudd gi sax xëy na xaw naa la ci waaye lu dara bëgg leeral rek ci laa ni kon mbokku taalibe nga man moom topp ma ko dara moom daal alhamdulilah daal yal na yàlla dolli jàmm ak sutura rek kon mbokk yi ngeen gisatoon moom jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu